yéen ñii di dem aj bu leen fàtte mooy ñaanu voyage, ñaanu tukki. c'est-à-dire nit ki buy tukki am na ñaan bu ko yonent bi jàngal sallallahu alayhi wa sallam. waaye ma ne rawatina nag booy dem yaa ngi dem makkatal mukarrama ñii macha allah nga xamante ni ñu ngi ci yoon bi programme nañ ko, yàlla na borom bi subhanahu wa taala yombalal leen ba ñu dem ak jàmm ñëw ak jàmm. allahumma am yàlla may leen mooy jazaul hajj al mabrur, mooy fay njëg aj bu yàlla nangu, njëg bi fay bi moom mooy aljanna. allahu akbar. ñi ajagul yàlla na yàlla yombalal leen ñu dem aj. waaye avant may wax ñaan bi ku nekk na góorgóorlu fekk li ngay aje mu nekk alal, mu nekk xaalis bu lew. inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba. yàlla dafa sell te laab, du nangu lu tilim, lu set lu laab lay nangu. kon na xaalis bi dagan, na nga ko amee ci nu mu dagane, macha allah nga mën a def sa aj, yàlla nangul la ko incha allah may la aljanna. yàlla na yàlla yërëm ñu ñëpp dugal ñu aljanna, amin ya rab. donc ñaanu voyage baa ngi ni boo toogee ci avion bi avant muy départ mën nga ñaan bi, wala boog sax bu dee yaa ngi ci oto bi yaa ngi tukki nga ñaan bi. donc admettons yaa ngi ci avion bi, yéen a ngi waaj a départ, nga ñaan bi yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam. lii lu am solo la ñaan bi. naam mooy da ngay wax naan allahu akbar ñetti yoon, maanaam da nga naan allahu akbar allahu akbar allahu akbar. subhaana alladi saxara lana haada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. allahumma inna nas'aluka fi safarina haada albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. allahumma hawwin alayna safarana haada watwi anna bu'dah. allahumma anta as-saahibu fi as-safar wal khalifatu fi al-ahl. allahumma inni a'uudhu bika min wa'thaa'i as-safar wa ka'aabati al-manzar wa suu'i al-munqalabi fi al-maali wal ahl. lii mooy ñaanu tukki. booy ñibbisi ci tukki bi nga wax lii, après yokk ci ne aayibuun taa'ibuun aabiduuna li rabbina xaamiduun. kon lii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale nit ki buy tukki, ndax yàlla aar ko, yàlla sàmm ko, waaye yàlla sàmmal ko aussi lu mu bàyyi ci ginnaaw. ñu kon nañ ci góorgóorlu jàng ko, répété ko, bind ko, mokkal ko incha allah. waaye nag fexeel ba bul subhanallah, ñu bari dañ naan dañuy tukki waaye avant ngay gën ci kër jël ndox tuur ci buntu kër gi ne ndox daf may protéger. yaa ngi bokkaale yàlla subhanallah. yaa ngi naan yaa ngi dem màkk mais nga ubbee ko ci bokkaale yàlla. wala ne damay génn, su dee jigéen laa dajal du ma génn, damay delluwaat. wala bu dee góor laa dajal damay génnuwaat. mooy yaa ngi bokkaale yàlla. kon yooyu nañ ko moytu. yooyu bu ci dugg, dafal ñaanu sunna yi. booy génn sa kër nga ne bismillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah nga génn. bul takk téere, bul dem ci njabarkat, bul dem ci seetkat. ñaan loolu la yonent bi jàngale sallallahu alayhi wasallam. kon loolu mooy ñaanu tukki bi incha allah. yal na yàlla yombalal ñëpp, amin ya rabbal alamin.